xam naa dama leen di dégtal benn waxtaanu Ahmed Aidara def ma bëgg ngeen déglu ko ba noppi ñu doog cee ñëwaat. la la ay nit di bëgg a dugal ci yenn bañal nga tudd ci suuf. mu ne ma dama bëgg nga jël ma émission. démb ci dimanche bi ay sax. démb laa mujjee waxaat. mu ne dama bëgg nga jël ma émission. waaye émission bi bëgguma ñu enregistré ko dama bëgg ñu def ko direct. ñu def ko direct. waaw léegi boo ma ne man émission bi dama bëgg ñu def ko direct. yow man balaa dara man tiital na. waay loo ci jublu lu xew. loo ci jublu. lan moo xew. mu ne non interview rek laa bëgg. ma ne ko nday. bu la dara jaral ci àddina. waaye bañ la bàkkee. ci réew mi. heure jël xaalis. romb nañ étape boobu. Macky Sall ku mu mënul woon a récupérer. yow ma ne ko diñ toll nii. keneen war na la mën a récupérer. te boobu la gënoon metti. te boobu la xaalis bi gënoon a bëri. boobu la xeex bi gënoon a metti. nga taxaw nga résister. attention. doy na waar. ma wax beneen affaire. exclusivité. oui. am na benn télé. boo xam ne ña ngay wax ak moom pour mercredi bii ñu jël ko pour mu direct. benn télé. benn télé bu nekk fii. d'accord. nga xam ne ñoom defoon nañ fi benn direct ak benn waay ba takk leen yi ñëw ci ñoom. ok leer na. ñii nga xam ne tamit tey dañoo falu. maa ngi lay fay maa ngi lay ziare di laajte sa tur parce que man dañoo boole yow rek mais xaw ma ni nga tudd. Alburax Ndiaye. Alburax Ndiaye maa ngi lay ziare yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nag di nuyu góor di nuyu jigéen. di nuyu sama famille di nuyu képp koo xam ne da nga taxaw di supporter Ndeye Khady Ndiaye. bàyyi na kenn daal maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare. parce que feebar bi comme que instant bi nii dañ ko médiatiser il faut ma làkkatu tuuti moo mën a faju. mu ne ma loolu baax na. feebar bi nag am na ñu bëri patriote yu bëri ñu ngi siy génn di wax naan Ndeye Khady pourquoi pas Ousmane Sonko war ko faj. oui. pourquoi pas patriote yi war ko faj. mais man waxuma Ousmane Sonko daf maa war a faj force. parce que man Sonko du sama frère du sama papa. di yàlla suñu borom bi dafa def dossier moo ñu boole. mu nekk nit boo xam ne lu ma ko jàppee woon démb ba tey loolu laa ko jàppee nit bu ma respecté. très bien. waaw nit boo xam ne fonk laa man Ndeye Khady Ndiaye mais pas ay force naan Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye waru ko faj man demandé wu ma Ousmane Sonko na daf may faj force. dama feebar bi yàgg ci man ma yëkkati sama vidéo bi nga xam ne de tout le temps damay boor yi ma jël ko ma envoyé ko man ko man de dama bëgg ku ma jàppale ma faju booba sax awma numéro am. amoo woon numéro am feebaree. man mosuma am numéro Ousmane Sonko mosuma ko dégg mosuma ko gis mosul yëkkati téléphone am na ma Ndeye Khady noo def mosul yëkkati téléphone am na sama jëkkër noo def mosul am jamais. man maa yëkkati sama téléphone woo nit na ko dama soxla numéro Ousmane Sonko pour mu jàppale ma génn dem faju. très bien. yaakaar naa loolu bu réussir woon. kenn du ci jot quand même. nit du yëg ne Ndeye Khady Ndiaye feebar la mais yàlla suñ borom bi nag mooy dogal jaam ak pexeem yàlla ak dogalam peut-être sax numéro buñ ma jox du numéro. parce que man lu ma xam rek laay wax. ma tànt numéro bi message guddi message bëccëg yàlla def réagir. ma bàyyi mu sedd bi ma nekkee ci hôpital bi nag
bi ma nekkee ci hôpital bi oui. am na benn waay bu ñuy wax ku ñuy wax docteur Cissé ñëw na fa bu mu fa ñëwee carrément ne ma fekk maa ngi tëdd feebar bu mu ñëwee mu fekk maa ngi toog man ak sama frère ak sama jëkkër Ibrahima Coulibaly mu ne est-ce que man ngeen ma may ma waxtaan ak Ndeye Khady sama jëkkër bi na ko Ndeye Khady de ñu toogal fii ñi ay famille la kii toog nii frère am la te moom instant bi fu mu toog mënul boppam dara est-ce que dinañ ko bàyyi nit koo xam ne ñu ngi koy doog a gis tey mu ne ko waaw wax ngeen dëgg de mais Sonko moo ma yónni nee na Ndeye Khady Ndiaye am na magam bu nekk Espagne ku ñuy wax Ousmane Ndiaye na ko woo téléphone mu yónnee ko invitation pour mu dem foofu mu faju sama mag bi ne ko moom Mbaye na ko xaw ma ne ko ñun nag musuñ laa gis ñu ngi lay doog a gis mais xaw ma ndax Sonko moo la yónni xaw ma foo jógee asa jaaxle jàll si biti maa ngi jégalu c'est pas grave allez-y. mu ne ko si Sonko moo ma yónni mais li ngeen wax dégg naa ko soo Mbaye Ndiaye ne ko ku feebar ba tëdd nii est-ce que mën naa xaar invitation buy génn invitation de yaakaar naa gaawul mu ne ko waaw wax nga dëgg de léegi maa ngi dem su ma demee ma kii ko ma wax ko loolu léegi kooku dem bu mu demee ñëwaatul ñëw na fa ay yoon nag bu ñëwee xool ma dem mais bu ñëwee waxaatul dara dafay ñëw rek xool ma dem bu ñëwee day ñëw toog xool sama santé après demaat mais bu ñëwee waxaatul dara si 3e jour bi si la sama frère bi am ay nit ñu fa ñëw ñu ne ñii de Abbas Fall moo leen yónni ay ndaw Abbas Fall lañ góor ñaari góor bu ñëwee ñu yëkkati 150,000 ñu jox ko Ibrahima yëkkati 150,000 mu jox ko Mbaye ne ko am téye ko comme que yow yaay jëndi ordonnance bi man maay toog ci néeg bi Mbaye jël 150,000 yi remercier leen sant leen ne leen Abbas moo ko joxe Buli Galissa wala. waaw Buli après sa guddi ga nag si lañ gis média yëpp bind ko ne Abbas Fall dañ la Ndeye Khady en charge mais ñun si loolu lañ gis te man loolu laa gis te loolu laay mën a wax bi ma génnee si hôpital bi nag foofu nag maa ngi fay sant tamit xoree si jàmm parce que jour bi ma daanoo dafa fanaan ci hôpital ba bët set taxaw xoree si jàmm ci hôpital bi la fanaan ba bët set très bien mu nekk ko am sutura jour bu koy Adama Diop di woo naan ko yëg nga ne Ndeye Khady dafa feebar moom yëg na ko dafa boo mi ngi si hôpital bi sax mais daf ko wax ne ko xaaral kon mu ñëw daw dem fa te jour boobu si hôpital bi la fanaan mooy daw di jënd ordonnance yi même bu ñu may monter oxygène bi sax moom mu ñëwul dugg si biir parce que mu ne na moom dafa am yërmande loolu moom gis naa ko ci xoro yi si ma koy sant nag bu baax a baax a baax très bien mu taxaw nag taxaw bu am solo na ma Ndeye Khady bëgguma dara loo xam ne nii nit da war na ko cee xam mais nag xam nga nit bu la defalee lu baax force nga wax ko tout à fait bi ma ñibbisee si kër gi tamit affaire bi bori bi arrêté wul ma jëlaat audio ma envoyé waat Babacar Niang médecin man ko bori bi de daf ma sonal torop est-ce que doo ma bindal benn këyit ma jéem a dem Maroc ma faju mu ne ma mu bindal ma mu audio ma ne ma am na benn garab demal pharmacie nga dem jënd ko audio bi sax maa ngi ko yore ba léegi pour mu calmer waale ko après nga ñëwaat 16h comprendre nga. si laa jaaxle après si laa lijjanti numéro Aziz Faye mooy frère Diomaye Faye. Aziz Faye frère Diomaye Faye man maa lijjanti numéro bi ba am ko. très bien. ma woo ko téléphone jëlul ma jël vidéo bi nga xam ne moom laa transféré woon Ousmane Sonko
ma jël vidéo boobu ma transféré ko Aziz Faye Aziz toog ñetti fan doo ko gis vidéo bi nee na numéro bi inconnu la ci moom moo tax mu yëg koo gis parce que xamuma bu nga ko gisee mu woo ma téléphone na ma chi madame sa feebar bi kon nii la toll mu ne ma lii wóorul de day dem ba sa deret di jeex léegi bàyyil ma jël vidéo bi ma envoyé ko président parce que bëgguma def dara te amul ci ndigal ma ne ko waaw mu jël vidéo bi envoyé ko président na ko demal këram nga dem seet ko boo demee ba këram moom si lu ma nettali parce que bi mu wax ak moom loolu man dégguma ko loolu Aziz woo ma téléphone ne ma Ndeye Khady ma ne ko naam mu ne ma fan nga dëkk envoyé ko sama localisation mu ñëw kër ga jour bi muy ñëw mu tombé heureusement dafa fekk may boori bu métti bu metti mu jël vidéo moom moo jël vidéo ci téléphone mu envoyé ko Bassirou Diomaye Faye jël vidéo bi envoyé ko ministre de la santé après toog woo Bassirou na ko kii il faut ñu jàppale ko toog si salle bi Bassirou Diomaye Faye ci boppam moo wax carrément ne lañ ko jàppale parce que Ndeye Khady ba muy xeexalul Ousmane Sonko xeexalul Bassirou Diomaye Faye Sénégal la xeexal kon nag su demee ba tollu fii nañ ci def te yàlla rek a tax mun ma fan nga bëgg a dem moom waxuma ne ma fi laa lay yóbbu waxuma ne ma fee ngay dem def ne ma Ndeye Khady fan nga bëgg a dem mooy frère Diomaye bi man ba léegi maag Bassirou Diomaye Faye waxul ma ne ko Maroc de dégg naa ñu mën a faj lañ est-ce que du ngeen ma yóbbu foofu noonu mu ne ma yow ak kan ma ne ko man ak sama jëkkër parce que mënul ma sama bopp dara te dama bëgg a ànd ak samay doom parce que xaw ma luy xew très bien si la ma jëndal billet yi yëkkati 2 millions mu ne ma am boo demee ba foofu nga jël appartement boo dëkk wala nga jël hôtel jour boobu noonu bi may dem dama rote sama vol ma dëppaat ma ñibbisi bi ma dëppaatee ñibbisi woo naa Alhamdu Njaay Alhamdu Njaay mooy yaakaar naa ñëpp xam nañ ko ci projet bi très bien bi may dem nag tàgguwuma ko mais bu ma dëppee woo naa ko ma ne ko man de damay dem Maroc mais ba tey tudduma ko Aziz moo jënd bii parce que bëgguma woon dara loo xam ne xam nañ ko ci parce que bëggoon a faju en privé ma ne ko bu fekkee mën nga ma dolli xaalis nga dolli ma parce que damaa war a fay ay pénalité xam nga buñ la dëppee kii parce que dama dem ba ci aéroport bi ma fekk vol bi dem ma dëppaat ñibbi si mu ne ma waaw mu yëkkati 250 000 mu may ma boole ko li ma yor ma dem Maroc bi ma demee Maroc si la yegg si ma woo Aziz ma ne ko yegg si naa woo Alhamdu Njaay na ko yegg si naa Aziz ma ne ko ban hôpital laa war a dem mu ne ma man du ma la utal hôpital parce que sa feebar bi dafa sensible yaay xool hôpital bu la neex nga dem lu mu la bindal ma fay ko parce que man dama pare pour jàppale la soxlu ma la sax di la gis wala may laaj médecin bi ma dem si hôpital bi def ay analyse def ay scanner def opération fu la deret ji jaar yëpp ba mu pare si laa jël papier bi ma transféré ko mu fay ko bureau de change xaalis bi Ibrahima dem jëli ko mu ñëw bi may dugg Espagne bu fekkee Aziz yëg na ko wala Bassirou Diomaye Faye yëg na ko li may ut si àdduna yàlla bu ma ko yàlla suñ borom bi may très bien yëgul sax dugg naa Espagne ba am une semaine man maa ko message na ko maa ngi Espagne kon xam nga ne ñooñu lépp leen waaye waxal danga leen di tooñ te ñoom woowuñ ma ne ma kaay ma faj la ñu man maa leen woo na leen kaay ngeen faj ma te bu fekkoon ne am naa lu mu bëgg du ma yegg si moom parce que man xawma Diomaye man Sonko laa xam léegi nag loolu du si indi ay Ndeye Khady jaay na projet bi ma xeex juróom benn at perte ci sama doom projet boobu mën naa ko jaay oui en parlant de jaay dinañ ci ñëw ndax depuis démb ak léegi wala plutôt barki démb gis nañu
ñuy partager ay audio on di wax sax naan complot dafa am te lépp loxo Ndeye Khady mi ngi ci loolu itam bëgg nañ nga indi ñu ci ay leeral ndax ñu ngi dégg Mollah Morgun mi ci wax dégg na itam Akhenaton muy def ay révélation di ci wax itam Ndeye Khady Ndiaye am nañu exclusivité bu ko defee nga ñëwaat ci nu ma gën a yaatoo quand même. dëgg la. gis nga audio yooyu man dañ maa tooñ man audio yi man yëguma tinuma. dañ laa tooñ. waaw parce que man audio yi bu muy am man yëguma ko man nag yàlla suñu borom bi dimbali na ma ba man duma fen. oui. wax lu mu métti ñun laa koy waxee lu mu ci am damay jël. audio yooyu jour biñ kay wax ak Ibrahima man ñu ngi ma monteel oxygène ma toog. ak sama mag bu jigéen. kon xam nga ne man yëguma audio man xeex naa juróom-benn at 2021 laa commencé nekk ci combat bi ba 2026 dangaa mos a dégg audio Ndeye Khady fu muy waxee Ousmane Sonko lu ñaaw mos naa am. donc mos a dégg sama frère bu nekkoon foofu nag. moom Mollah dañoo xamante woon Espagne parce que moom Espagne la nekkoon. Mollah sax sama frère boobu la jaar ba am numéro Ibrahima Coulibaly. audio bi nag Ibrahima ci boppam man farlewuma ko sama jëkkër la nag mais fii yàlla suñu borom bi kese mu dul juum. Ibrahima mu wax du Ndeye Khady mu wax parce que man bi may taxaw di wax lu Ibrahima feeñ si internet yi bëriwul. benn yoon la mos a toog. ñun ñaar ñu toog jour boobu ba léegi kenn musul génn gis fa Ibrahima waxee parce que communication du ñëpp ñoo ko moom te du ñëpp ñoo ko mën. très bien. man nag encore damay jégalu Sénégalais yi parce que nit ñi buñ tàntee fii amuñ fee dañuy dem feneen. peut-être ay tentative yu dajee rek la parce que yii lu yàgg la. ut nañ ko ci man mii ba sonn mënuñ ko am ñu ne xaar ñu dem ci sama jëkkër man. dama feebar gur sax dama bëggoon a daw pour génn Sénégal parce que au moins wàllu dama sonn. oui. Madiambal Diagne. génnee na fi benn papier relevé de compte Madiambal Diagne wax na fi marché armé. oui loolu itam bëggoon nañ nga ñëwaat ci quand même. te loolu lépp ci biir Pastef la génnee. biir Pastef. aussi. ci naka. jour bi nga xamee ni nii Madiambal Diagne génnee na relevé de compte bi jour boobu mi ma fekk Chine man fekkuma Sénégal. jour bi muy wax ay marché armé fekkuma Sénégal ma fekk Chine ku ñu wax Mame Pathé Ndiaye tamit sol yëre yu weex Sénégal yëpp xam nañ ko ci parti bi. Mame Pathé Ndiaye. Mame Pathé Ndiaye. oui. dafa woo Adama Diop. Adama Diop. dugal ko ci oto te audio yooyu transféré naa la ko yow. ñetti audio laa la transféré parce que man lépp lu may wax day am preuve. audio bu ñu toogoon sa oto ba nag mooy bu ñu teg seeni complot man pour indil ma problème boobu am naa ko mais lépp luy indil fitna Ousmane Sonko du génn ci man. très bien. parce que audio bii nii. bu ñu am si Ibrahima nii bu fekkoon ne si man la jaar audio boobu du génn. parce que lépp loo xam ne day indil fitna Ousmane Sonko man Ndeye Khady Ndiaye du jaar ci man. parce que lii du ndamu Pastef lii du ndamu patriote yi. parce que fii yàlla rek moo ñu juum même ku ñu topp mi Ousmane Sonko léeg-léeg mu juum. mais dañuy dëgg suñu tànk. bu mu tegee Adama Diop si oto bi moom Mame Pathé Ndiaye ak ñaari Mame Pathé si lu mu wax nee na ñaari renseignements généraux ñoo nekk ci biir oto bi. oui. ak Adama Diop. ak Adama Diop. ak Adama Diop. très bien. luñ toogeen ci oto bi enregistrement bi man dama ko am mais audio boobu duma ko génnee transféré wu ma la ko mais ñetti audio yi nga xam ne nii dem nañ ñoom ñaar bay rayante transféré naa la ko. parce que Mame Pathé dafa wax Adama Diop na ko lan nga xam ci Ndeye Khady Ndiaye. parce que dañ ko bëgg a utal dossier parce que dafa jox Madiambal Diagne fukki vidéo ak juróom. relevé de compte bancaire mi ngi nii Madiambal Diagne téye na ko te xaalis bi kenn xamul lu ko dugal sama compte te xaalis bi ku ko dugal sama compte moom moo ma boole ak moom Mame Pathé Ndiaye. xaalis boobu ku ko dugal sama compte muy 35 millions ku ñu wax Alhamdu Ndiaye man moo ma ko may. moo la ko may.
man moo ma ko may. dama am problème ma woo maam Paate ñu boole maag moom ma ne ko dama bëgg nga boole maag ku ma dimbale mu ne ma xaar ma yóbbu la si Alhamdu Njaay ma dem si Alhamdu Njaay mu nekk nit ku baax nag. nit koo xam ne awma si moom sago parce que dafa direct. très bien. jour bu ñu toogee ci oto bi maam Paate woo na Alhamdu Njaay na ko femme bi ñu ngi nii di ko utal dossier Alhamdu na ko est-ce que du ngeen arrêté lu ngeen ñu def parce que Ndeye Khady Ndiaye mii ma xam a gis ku dëggu la te ku ñàkku caaxaan la te ku bëgg Ousmane Sonko la. mais dossier bi au fait c'est-à-dire. woo bu ma dagg. oui allez-y. woo maam Paate Ndiaye woo sëñ Cheikh Thioro Mbacké. ne ko affaire yi mi ngi avancé parce que teg naa Adama Diop ne ko bu fekkee lu ñu bëgg si Ndeye Khady defal nga ñu ko dinaa la yóbbu si ku la may 3 millions parce que Ndeye Khady force ñu daaneel ko bu duggee si prison bi Ousmane Sonko dina am jàmm. man lan laa def bañ may dugal prison man maa doon xeexal Pastef ñu dem tey ba bëgg maa xeex loolu est-ce que rafet na. Madiambal Diagne su jotee sama relevé de compte boo xam ne maintenant Alhamdu Njaay moo ko yore marché arme boobu noonu ñuy wax léegi ku jàng nooy gañee marché. question la de quand même. man dama toog bureau Alhamdu ne ko man dama bëgg marché parce que man liggéeykat la su ma amee si marché cere yi sax jël wala ginaar yi militaire yi di lekk ma defar cere yi indi ko muy ree naan ma yow moom saalum nga dangaa bëgg cere man ko nañ ma jox marché boobu ma dem defar sama papier comme ñëpp nekk sénégalais comme ñëpp yor entreprise. yóbbul ko Alhamdu Njaay bu fekkee jaar na ci beneen loxo yàlla bu ma duggaat biir Sénégal léegi loolu lu ko yóbbu si Madiambal Diagne. Madiambal Diagne man Ndeye Khady Ndiaye bu fekkee xam naa ko wala mos naa kaa gis wala man am naa numéro téléphone am billahi laa ilaha illallah moom laay gëñee man Ndeye Khady Ndiaye parce que moom laa gëm. sama njaboot gu mu sukk jur yàlla bu ma leen jariñoo man xaw ma Madiambal Diagne waxuma ak Madiambal Diagne. mosu leen gisee. aw ma numéro téléphone am mosuma ko gis te li ma lay gëñal si laa ilaha illallah muhammad rasulullah bu fekkee mos naa wax mu wax wala ma xam ko njaboot gu ma sukk jur yàlla bu ma leen njariñoo. man Ndeye Khady Ndiaye xaw ma caaxaan ñu ngi may tooñ nag te tey la neex nag ñëpp naan Ndeye Khady Ndiaye dafa bëgg xaalis man romb naa fu mu bëggee woon xaalis. man romb naa fu mu bëggee woon xaalis. tegal nañ ma xaalis bu nekk Ahmed Aïdara xam na ci dara wax na ko tey. tentative de l'argent bu nekk jox nañ ma ko. maletu xaalis bu nekk tegal nañ ma ko man bu fekkoon ne pare wu ma pour jàppale Ousmane Sonko foofu laay jëlee xaalis ba dem sama yoon. du ma toog ba tey ay nit di ma dugal si yoo xam ne man xaw ma ko ñoom génnuñ gis ma wax na ne Ousmane Sonko gisuñ lu ma nakari nag. mooy. bi Pastef la nekk parce que sonal nañ ma ba si kanamu yàlla. waay. dama sonal. waa Pastef ñoom ñoo la sonal. moo fi jar ak lan laa fi def ak man ñoom dem nañ ba dugal si Ousmane Sonko noppam loo xam ne bu jàkkaarloo woon ak Ndeye Khady Ndiaye dana ko wax na ko baal ma ak. man mii ñuy ànd ak moom am na ñoo xam ne dugal nañ ci sama nopp loo xam ne su ma nekkutoon góor bàyyi naa ko. waa léegi ñoom ñooy xeex Ousmane Sonko wala man maa koy xeex. très bien. léegi waxu Madiambal Diagne yow da nga dégg fu mu waxee ne Ndeye Khady Ndiaye dafa maa jox 15 vidéo da ngaa dégg si benn interview bu mu taxaw wax ko. léegi lan moo tax ñoom ñu jël ay renseignements généraux dugal Adama Diop si oto. ne ko léegi yow dañ laa bëgg utal ñu Ndeye Khady Ndiaye dossier ñu fay la xaalis léegi lu ñu doon utal loolu dégg naa ñu ne drogue lañ doon def tentative pour doo ko sama oto léegi man suñ defoon loolu mu réussir suñ ma jàppee duñ ma lor sama famille lor sama njaboot man dama dawee Sénégal parce que dama dem ba xajatuma fa. très bien. man defuma kenn dara man fu ma nekkoon démb laa nekk tey. diabolisation bi ëpp na wax ji bëri na man waxuma kenn danga may faj force man utuma ba ma feebaree
ay nit woo nañ Ibrahima ne ko dañoo bëgg defal Ndeye Khady cagnotte mënu doy soxluñ benn cagnotte Ousmane Sonko lañ soxla woon pour mu jàppale ko mu faju yàlla def ni amuñ numéro peut-être numéro man Ndeye Khady Ndiaye man dama jàpp man Ousmane Sonko man fu ma jaar ak moom numéro bi ma loon waxee moom du numéro man loolu laa jàpp. très bien alors maa ngi ak sama consoeur Ngoné Saliou daf la bëggoon a laaj moom itam oui allez-y. Ndeye Khady ñu ngi lay nuyu. Ngoné ñu ngi lay fay. mbaa yaa ngi ci jàmm naka yaram bi. maa ngi fi maa ngi sant yàlla. noo dundee coow li ndax dem na sax comme ni nga ko waxee léegi boobu ba tey ñu ngi lay déglu yaa ngi wax ne waa Pastef ñoo nekk ci sa kaw nan nga réagiré bi nga waxee léegi turu Mame Pathé ne moom ak Adama Diop dañ doon def ay mbir ngir mu dal sa kaw biñ la ko waxee naka nga réagiré ndax jël nga ci ay matukaay ndax waxtaan nga ci ak sa borom kër wala ndax waxtaan nga si ak ñenn ci ay autorité waaw jour boobu noonu Adama Diop ay mbëgg da koo convoqué mooy convocation mujj bi ñu mujj ko ci tëj prison. waaw dama ko woo téléphone ma ne ko may ut fu xaj tëdd ma indi la suuf bi parce que sama yaay da doon ma koy defal ba ma laan dem uyu ji fekk mi ngi toog ci oto Mame Pathé ñuy teg noonu ñuy teg Adama nag dana ma jéggalu na mu te loolu naa fi yegg si xam naa dinaa yegg si foofu parce que du ma tëb tëb dugg foofu. d'accord. ma wax Ibrahima ne ko taalal oto bi ñu dem ma yóbbu Adama Diop lii ma dem yàlla def ma jiitu ko ci kër gi ci buntu këram. bi ma demee ba buntu këram ma woo ko téléphone mu ne ma dama génn benn moto moo ko wàcce moto bi sax Ibrahima moo ko fay. ma yëkkati sunguf bi jox ko ma ne ko nag àndal ak yàlla man dama war a dem suba Chine. Ibrahima day dem Dubaï parce que moom war a dem jëndal crème de visage man Chine saagi laa fay jënd mais dangay dem wuyu ji ñëw si jàmm fekk man ay 14h laa war a départ léegi si suba si bët set Adama Diop dem wuyu ji convocation bu mu demee yàlla suñu borom bi def mu woo ma téléphone ne ma dañ mu ci def mandat dépôt si laa woo Ibrahima man ne ko yow mën nga départ man damay kii sama billet bi damay fay pénalité ma toog ba suba ma jàppale ko. d'accord ma jëlal ko ñaari avocat fay benn bu si nekk 150 000 toog fomm ma dem si salle bi yendu fa ba yàlla suñu borom bi def dossier bi ñu ne bàyyi nañu Adama Diop mais ñu ne suba lay ñibbisi ma ñëw tëdd sama kër fajar sama sonnerie bi di sonné ma dem ubbi tombé muy Adama Diop mu langaamu ma toog ci fauteuil bi daanu sama kaw jooy fekk benn kaaminu alxuraan mi ngi foofu sama kaw taawul ji fu may jullee. d'accord. mu jël kaamin bi taf ko ubbi ko toog si suuf jàkkaarloo ak man dama Ndeye Khady ma ne ko naam mu ne ma baal ma ak ma ne ko lan moo xew mu ne ma affaire Mame Pathé te gis naa li nga ma defal. dangaa taxaw foofu si projet bi ba ngoon ma ne ko man yëg naa yëpp. mais loolu du dara Adama peut-être yow da nga juum rek mu ne ma man xaw ma lu xew daf maa dugal ci biir oto bi rek ne ma bàyyil Ndeye Khady parce que du nit ku baax day tux cigarette day dàngam mais léegi Ndeye Khady dimbale ma ngir yàlla bu fekkee am nga téléphone nga abal ma woo Mame Pathé ma ne ko man sama portable doo si woo Mame Pathé ma ne ko sa saag bi ma indi woon ma nga nee sama néeg dama jël ko téléphone bi yaakaar naa fayul nga woo Mame Pathé mu génnee pis bi root ci woote woo Mame Pathé ñoom ñaar nag audio yooyu noonu ñu doon discuter Adama dafa enregistré Mame Pathé transféré naa ko ku mu doon waxal. dëgg la alhamdulilah mi ngi moom. lu ma paree jël naa audio yi ma transféré ko Alhamdou Ndiaye ne ko damay porte plainte Mame Pathé. Alhamdou man Ndeye Khady dama la ñaan bul def loolu ma bàyyi mu sedd. d'accord. bëggoon naa la laaj tam ci complot bi ñu wax xam nga coow li bari na foog naa ni ñu koy déggee yow tam nan nga koy déggee ñu bari dañu wax ne. dañuy lal beneen complot ci kaw Ousmane Sonko te ci yow lañ koy awee wax nga sànq duñ ci revenir que Diomaye moo la defal prise en charge naam bu fekkoon jot nga Ousmane Sonko du egg foofu complot bi ñuy wax ndax am na loo ci jot a xam wala ndax am na ñu la woo pour laaj da ndax da ngeen am complot bi ngeen teg contre Ousmane Sonko. moo ne de gis nga loolu ñuy wax noonu li nga ko déggee noonu laa ko déggee man Ndeye Khady
xaw ma nag ban façon complot la. ñi la yóbbu muy ay rakk Jomaay wala Jomaay amul kenn ku la ci woo ne la dañu bëggoon nga teg lenn wala nga def lenn pour dugal Ousmane Sonko yu ni mel. man de loolu yëguma ko. yëgoo ko. peut-être ñoom ñu wax ko feneen wala ñu dégg ko feneen mais man Ndeye Khady Ndiaye. bi ma Aziz man waxuma ak Jomaay xaw ma sax beneen frère la bu ñuy wax xaw ma lan suur. Mansour xaw ma lan suur. dama koy yéeg man kooku xaw ma ko. Mansour Faye waaw Mansour Faye. kooku xaw ma ko barki Seydina Mohamed. xaw ma ko man mennam Aziz laa xam te Aziz sax xamuma man maa yëkkati sama numéro téléphone ma woo ko. jour bu ma defaree loolu jour boobu laa ko gëj a dégg jour boobu laa ko gëj a gis léegi nag fekkee dafa am beneen complot bu ñu teg boo xam ne nii ñoom ñu ko wax. nañ indi preuve yi. d'accord nga baal ñu ci kàddu gi waaye ñu ci bari dañu ci dem ba ci yàq sa der foog naa c'est pas pour la première fois ñuy wax loolu dem ba ci dugal tey sa njaboot. loolu nan nga ko dundee. waaw loolu tentative pour indil Ousmane Sonko problème la. parce que boo xoolee audio yi nga xam ne nii Adama Diop mi ngi ciy wax ak Mame Pathé. waaw du audio yu bees audio yu yàgg la boobu man dara jotuma maa ngi nekk Dakar. man alhamdulilah dama ko déggal dama ko respecté bu ma waxee ne ma Ndeye Khady bàyyil dama bàyyi gisoo benn audio bu génn te man danaa la lépp lu yàqal Ousmane Sonko du jógee koo ci man. yaa ngi may déglu bu baax. waaw ñu lay dégg bu baax. kon audio yooyu noonu dañoo njëkk a tànt fee doxul ñu dem mu Ibrahima ba nax ko bés ay volume di bés fee di bàyyi. audio yi Adama Diop di wax ak Mame Pathé boo ko dégloo yaa ngi dégg Adama Diop naan ko yow yaa njëkk a wax ni Ndeye Khady Ndiaye doomu mi nangam Ibrahima Koulibaly du jëkkëram nangam Mame Pathé di naan ko waxuma la loolu. kon xam nga ne loolu foofu la njëkk a jógee ko si ñoom seen biir. d'accord demee ba xam ne man mënuñoo am ci man loolu si lañ dem si Ibrahima. Ibrahima nag laaj naa ko ne ko bi ngay wax ak Mollah. yow yaa wax loolu mu ne moom xamul sax lu Mollah wax te boo dégloo si audio yi. Mollah wax na ne ko kii Ousmane Sonko jur doomu Ndeye Khady ba pare jur responsable nam Ibrahima def na ko waaw parce que nañu sax sant yi. oui tout à fait mënut a dugg école xale yi mënuñu jàngi école. ndax seen sant Sonko moo ci nekk. tout à fait. kan moo wax loolu. oui bëri na ci ñiy relaay ci réseaux sociaux yi di wax naan. si audio yi loolu. déedéet ci audio pas ci audio yi ci ñi nga xam dañuy live mais pas ci audio yi loolu jógewul ci audio yi. man samay doom jàng nañ. gis nga école bu ndeen ak Ngor Almadi noonu si sama buntu kër. waaw foofu loolu xale yi jàngee. man bébé Binta ak ma asu ñoom ñëpp foofu doon jàngee ku ndaw ki mi ngi doog a am 2 ans yaakaar naa. d'accord kooku mënut a jàng ñooñu jàng nañ waxala lan moo indi sax seen ñàkk jàng nii. mooy at bii nii mooy bu fils de Macky jëlee bébé Binta taf ko ci internet bi. loolu xam nga ne amoon na fi ampleur bu rëy. oui. dama bind plainte ma yóbbu ko cyber. ba ma ko yóbboo jël waxi ñi nga xam ne bi Sénégal lañ nekk ma xam leen nag bu baax. jël seen numéro téléphone dama yóbbu ko def ko si kele yëpp yóbbu ko ñooñu ba léegi kenn woowu leen. loolu ñooñu ba léegi kenn woowu leen. léegi bu école bu muy jàngee. ñu jàpp bébé Binta di ko xool naan kii lañ wax mooy doomu Sonko mooy jour bi nga xamee ni coow li am na. d'accord affaire bi jël xale bi perturbé ko après ma génne ko si école bi indi ko si kër gi mu toog man samay papier doo mën naa la envoyé lépp nga xool. ma toog nii mën naa jël document yëpp ma transféré la ko ba xam da nga fi gis turu Ousmane Sonko nga gis fi santam. très bien. ñu jeexee digganteem ak Khoureyssi Thiam lan moo nekk exactement sa diggante ak Khoureyssi Thiam bëggoon naa nga leeral ko laata ñu tàggatoo. Khoureyssi dafa nekk nit ku baax parce que bu projet bi amee noonu jamonoy 2021 chaque fin du mois Khoureyssi da doon indi saako ceeb sama biir kër. di indi bidon diwlin di indi meew di indi café daal yëkkati xaalis di ma may gis nga man kii Ngoné. malentendu am na sama diggante ak patriote yi. très bien. parce que man lu ma am ak lu ma mel patriote yi ñoo ma ko def. lu ma am ci àdduna ak lu ma mel mënu ma wax nag ñëpp dañ may bëggandoo mënu nekk
parce que yàlla suñ borom bi sax am na ñoo xam ne gëmuñ ko yonent bi ñëpp toppuñ ko. ay man tey jii nii bu fekkee ne man gisuma Ousmane Sonko ku si mel ni Alhamdu Ndiaye. est-ce que lu ma defal su ma gisoon Ousmane Sonko mën na ma ko defal. te defu ko ngir jëmmi Sonko moo tax mu def ko. man bu ma Alhamdu Ndiaye joxe loolu am na patriote yoo xam ne nii loolu dañoo dem si Alhamdu di wax ba Alhamdu naan day xëy yaa bëri noonu. mu ne ma man de ay nit dañ may woo ma ne ko ku ma fi indi moo wëraat. di yàq. très bien. ma ne ko ku ma fi indi moo wëraat jël relevé bi jox ma Madiambal Diagne moom mooy wax ak Madiambal Diagne. mais du man. moom su bu mu toogee ak Adama Diop si oto bi audio bu ma yore su génnoon réew mi tàkk. barke Seydina Muhammad. c'est vrai oui. audio bu salte ay tàntafte woo nañ sëñ Cheikh Thioro Mbacké si biir. man maa leen ëpp ngor de. audio boobu heure bu ma ko tegee di ko seetaan sama rongo ñi day génn parce que dama xam ne Ousmane Sonko mérité wut lii. ay nit ñoo xam ne dañuy mbubboo man dama gëm Ousmane Sonko fekk du dëgg yaa ngi teg ay diil yaa ngi wax yoo xam ne yaa ngi ut loo man sama relève de compte mën naa waat ne Alhamdu Ndiaye jotu ci. yóbbu ko si Madiambal parce que ñaar ñi rek ñoo ko yore maam Paate ak. alhamdulilah du def loolu. du def loolu nit ku baax la nit ku góore. très bien. bi ma ko yoree moom bu mu toogee ak Adama Diop sa oto bi ku ñu wax Boro sax bokk na ci audio bi woo na ko ne ko ñu ngi ay su ma waxee sax day ñaaw parce que bëgguma. d'accord jërëjëf day xadi te xaw ma Boro musuma gis Boro. c'est vrai c'est vrai. man patriote yi dama leen di sant di leen gërëm. parce que li mu mel tey ñoo ma ko def. gis naa nag am ñu jël sama photo yu njëkk yi di ko tegaat naan day xadi bakkanam bi nii la meloon dafa juróomi bakkan. mënul ñàkk quand même. en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax. waa léegi yéen. ngeen war a sant yàlla. tout à fait fekk ngeen ma ñaaw. ngeen defaraat ma. ba nga rafet macha allah. ba ma rafet loolu ci jar ay. jërëjëf Ndiaye kontaan nañu bu baax quand même. mais damay sant yàlla. te damay gërëm sama ñaari waajur. parce que man dama am ñaanu waajur. c'est vrai. man sama yaay bi ñuy nekk di saaga tey nii si internet bi sama yaay boobu dafa bëgg Ousmane Sonko. sama yaay boobu dalaan toog ba xaaju guddi si digg problème bi mu woo ma ay dimanche dama ne dimanche dañ si ñaan mun nangu maa ngi nii toog ci sama room bi di ñaanal Ousmane Sonko ma ne ko man nag mënu ma Sonko lañ barkaate kon kooku waruñoo toog di saaga ndeyam. jërëjëf. te gis naa ay patriotes yu toog yoo xam ne nii di saaga sama yaay te yàlla bu ci sama yaay jot. amiin yaa rabbi amiin. yàlla bu mu si jot. amiin. moom maa ngi koy ñaan te man su ma bañoon projet bi am na yoo xam ne man dama jaaxle parce que man dama def yu baax yu bëri am yoo xam ne dañ ko téye. léegi nag fi Amath di waxee mooy ñi falu tey loolu sax danañ ci ñëw Ousmane Sonko mënta dem fenn ñu waroon a am ñoo xam ne danañ am taxawaay ak ñoom parfois sama classe gi nga xam ne dañoo bëgg a diñ ñooñu sax dañ leen di déranger bu yàggul rek maa ngi ci fekk ko mooy ki nga xam ne moom ñi ngi wax naan moo daggaloon Mollah Morgun bi mu seetaani match bi Maroc kuy ànd ak moom nekk ci protocole am ko boobu ab député la kooku ñu daje ci benn kër li fa may wax ak moom mu naan ma non boo ma nee da ngay dem ci télé bi wax après danañ la tontu ma ne ko man de kooku dal ci kawam mooy dangay am loo yàqal parti bi te lépp lu nar a yàqal parti bi man duma ko def kantaan nag jàkkaarloog moom wax ko samay dëgg mu ne ma ne ko war ngaa xam ne man ceddo la faalewu ma ko man saa yu mu ko sama téléphone doon jóg pour parce que Touba am na ndox mu fay dugg wala nangam pour woo ko mu war ci mën a taxaw waaye nag li ma koy xamal mooy ku demul àllarba yi yonent yàlla Momadou dem dibéeri Firawna loolu mooy dëgg
ñàkkal seen bopp fayda di entretenir ay Mollah Morgun bi di leen yab di leen waye di loo bu wéetee saaga leen ndey comme loolu leen gënal seen affaire la. li am solo ci mbir mi mooy ñun au moins ñun li ñuy def mooy Sénégal a tax Ousmane Sonko sax taxul ñu koy def parce que dañoo xam ne nit ku baax la ñu koy jàppale ko mooy jàppale Sénégal kon seen jëmm yi ñun mënut a tax ñu mer bay wax loo xam ne dana yàqal Sonko wala dana yàqal projet bi loolu moom dama leen yi ci jéema ngeen xam ne loolu yàq ngeen ko mënu leen ñoo def lu ñu metti luy tax ñun ñu suxlu projet bi tëdd leen nelawal. léegi nag li Ahmed miy wax dafay lu am solo man li taxoon ma génn di wax xamoon naa ne interview boobu mi ngi waaj am ci benn télé ñu defal ko direct maanaam def affaire bi jekk-jekkal ko ci suba gi lañ koy enregistré buñ demee ba ay 21h jàpp 21h sax lañ ko naroon a teg mu teel a nangam muy wax cay wax. waaye nag may xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a dugg ci lii pour complot na Adji Sarr doon def ak Mamour Diallo noonu la ay Ibrahima Coulibaly ñooñu di leen def yoruñ dara ñoom ñu ne liñ yor liñ nangam dañuy fen yoruñ dara mais buñ leen gëm leen ne dañoo yor te mën nañoo génne lu déstabiliser Ousmane Sonko moo tax ngeen koy gëm su taxee ne moo tax ngeen jox leen xaalis ñàkk ngeen ko parce que faju ji képp jàngoro ji dëgg la. Ndeye Khady bu feebaree Ousmane Sonko bu ko yoroon di ko dimbale comme sénégalais bi yor alali boppam mën na ko jox mais Ousmane Sonko yorut lu mu jox kenn parce que sàccut alalu Sénégal man Saa Wolof mi bu ma ko amoon sax dama ko koy defal man ndax bu tey Ndeye Khady am na fi ay soxla amati fi ay soxla yu mu wax am na ci yu mu waxoon sax du dëgg déclaré na fi am natt bu mu yor war koo tegg ñu sàcc ko ci li mu wax. ba mu ne day jaay otoom fay nañ ko ci 7 millions pour avance ko ci kam ko doon waxal daal di ñëw ne ko man de yoruma ko waaye danaa la yóbbu ci ku ko man noonu la amee ay patriotes yu bëri yoo xam ne pour Ousmane Sonko pare nañ pour def lépp ñooñu tiit ci lu mu waxoon ak i ndàngam ak ndàngam parce que yoruñ dara mooy li ñuy def nii rek surenchère la ñuy def kooku pour indi jàmm wala jàpp ne nangam kii waruñ koo sànni dafa xeex ci projet bi ñun ñëpp xeex ci projet bi. kooku ne ko yoruma fii xaalis lii laa fi yor tey waaye après dinaa ko def seeg jaaraat fi ëllëg sax la ko wax ëllëg sax mu war a dem tegg ki ma leen di wax ni suñ xarit bi dem ci waa ji directement ne ko bu mu ko yëg waa ji par réflexe xaj na mu defal ko chèque ne ko lundi nga koy jël li may wax ak yéen yaakaar naa àjjuma la woon samedi wala àjjuma la woon naka la ndaw si génn dem sama xarit bii ma lay wax ñëw ci place waa ji ne ko sa jigéen de léegi la fi jóge waaye nee na li ma jaaxal nee na sax bu mu xam ne nangam mu ne ko déet kii man damaa nekkoon di def ay investigation parce que li mu wax xool naa ko waxu dëgg amul problème mu natt mu ne ko mais nañ ko bàyyi rek comme dafa nar a nee na nangam ak nangam comme yooyu muy def rek ay suma waxee maay borom réew meeg yooyu ça dépend ci ñi koy gëm man dafa ñuy ànd ak Ousmane Sonko te xamaguñ Ousmane Sonko ba tey seen xol bu rafet waa ji ne ko kon opposé wul ci sec bi mu opposé wul ci sec bi ndaw si dem di tuusee sec bi fayuñ ko mu woote ñu ne ko non dañ lay indil xaalis bi ki ma leen di wax ni sama waa ji jël ko ñëw ànd ak nit pour jox ko loolu jege na 50 millions de mbokk yi bu Ousmane Sonko yëgee loolu sax dafa am lu ko naqari parce que loolu du yoon quoi parce que day mel ni dafa am looy nëbb wala dafa amoon looy nangam ci loolu la moo laa doon njëkk a génn di wax ci noonu nag xam naa ndaw si mer feebar bii ñuy wax parce que man su ma ci waxee moom xam na ne am na ku ñuy wax Adama Diop maa ngi dégg muy wax naan ay Ndeye Khady moo paasa boobu Adama Diop li nga wax du dëgg su nekkee ne loolu la wax du dëgg te bis boo ma jegee dinaa la wan yow luy tax nga xam ne loolu du dëgg nga xam ne billet yi Diomaye ko jënd comme chef de l'état yëpp mu yor caisse noire ku nekk ci Sénégal muy Mame Gare Gueye mii wala keneen Diomaye waroon na laa faj su ko mënee parce que dañ ko jox sa caisse noire te caisse noire loolu lay jariñ yenn cas yi grave yi mais feebar bi ñu wax ne moo dal Ndeye Khady
am na ci boo xam ne en tout cas li concerné muy bori gi man ci information yi ma am lu yàgg ci moom la ba muy gone ba tey dëgg la nag boo ko gisee muy bori mën na laa indil cas mais dafa am lu mu wax ñu man bi ma defee sama émission barki démb ba wax ci am na ko doon woo doonul woon jël daf ko woo ci saasi naan ko sama téléphone bi nga ma doon wooye daa nekk ca place ba moo tax nu mu xamee ne waa ji da ko doon woo bon xañ na ñi nekk ci place bi ñoo ko yónnee mais lu ci mën a am ca la ñëw nag wax ko lii Ndeye Khady ci boppam moo ko waxal boppam Diomaye ko daggal juróomi billet may ko xaalis mu dem Maroc pare dem Espagne bi nag moo laa moo gën dugg ci parce que li muy lay nee na moom su ko Ousmane Sonko fajut parce que nee na yónnee na Ousmane Sonko vidéo bi comme ni mu ko yónnee Aziz rakk Diomaye nee na bu ko Diomaye fajee da koy ciy sant parce que da ko Ousmane da ko waroon def comme moom it da ko waroon a def nee na fii la toog commencé am lu ko metti bi gars yi tafee doomam bébé Binta nee na mu porté plainte ba nee na kenn demul jàpp ñooñu te xam na wax na seen adresse waa léegi Ndeye Khady bu fekkee ne wàllu justice nga am problème kan mooy maanaam fii tey kan mooy chef de l'état Ousmane Sonko mënul ci justice dara bu mënoon ci justice dara ay soxlay boppam mu réglé ko kaccat ko ci Aziz mi nga xam ne nag moom nga yónnee vidéo bi Aziz moomu laay wax man dañ ma teel a alerté comme ni ma ko waxee ba muy nekk agent de brevet lañ koy wax xaw ma nekk Kaolack luy benn néeg di fanaan ci ndës mer gàddu conditions yi difficile ña ko xam nañ ko kenn ci ñi ko xam ci jamono boobu nekk ak moom Kaolack moo ma wax man nekkoon ak moom Kaolack moo ma njëkk a alerté daaw ne ma saa ma ne ko mu nem am na lu may gis loo xam ne nii mën naa yàqal Diomaye ak Sonko ma ne ko lu mu doon mu ne ma directeur douane du ku bees kii de keneen kala daa jëloon kii sanctionné ko yóbbu ko aéroport waaye bi Diomaye faloo da koo jëlewaat aéroport indi ko mool 1 te foofu xaalis ba nam fay génnee ëpp na bëgguma mu laal yenn ëllëg nag ma ne ko noonu bu dee Diomaye moom xaw may mbokkam waaye bu kooku dof la woon ba laax lakk ko du Diomaye ko ciy jël parce que Diomaye ak Sonko yam ndeysaan ñu teg ci ay fan mooy bi Aïssatou Diop Fall yóbbu cousin wu Diomaye bi ci yoon mooy ki ñu giñoon ci TFM ne xaw ma dafa dóor Adji Sarr xaw ma ak kii astafurlah Aïssatou Diop Fall xaw ma ñaata la ca Diomaye def mooy wutal ko avocat taxawu ko comme ni Sonko taxawoo Azura mooy ko yónnee ne ko sawaay mu ne ma ne ko gis nga li ma la doon wax Diomaye nit ku baax la gor la nangam mu ne ma saa li may wax ak yow bokkut ak lii mbokki Marème Faye Sall yi fa ñu yeggoon mu ne ma fa la ñuy bëgg a yegg ndeysaan tey ci suba rek nee na ma waxoon naa lépp Aziz moomu ñu koy wax Aziz Maam Biram c'est un douanier su demee di dugg ci mbiru politique yow agent nga comme militaire yi comme policier yi comme neneen sa poste boobu nga war a régler waroo régler problème mu politique yooyu la Cheikh Bara Ndiaye wax dëgg la jàppale Ndeye Khady nag ngir sa frère loolu pour man gàcce newu ci waaye nag na nekk yéene yi jàppale ko ndax Diomaye war naa mën a faj Ndeye Khady ak keneen ku dul Ndeye Khady faj Mame Diarra Gueye faj ñeneen ñi nga xam ne ki nga xam ne mi ngi ci opéré ay ñoom Vito ay victime a ngi fii journée des martyrs ña fa nekk seeni tànk ñu soxla ñu évacuer leen duñ jeex te fi la leen bàyyi woon dem Côte d'Ivoire kon Ndeye Khady Pastef defuñ la dara kenn fenewu la sa jëkkër moo génn dem di wax ak moo laa doonum ngaaka moo laa weer ko ak sa rakk jooju tudd Mbay ne ko mu bàyyi yi muy def yëpp xam nañ ko na roy sa nu mu tuddati beneen mag bi sa ñoom ñaar yëpp say mag lañ sa beneen rakk sa beneen mag jooju naam padaan na ko roy kooku as gor la kooku biñ lay tegal 400 millions moom woo nañ ko wax ko nga résister ko comme ni ko Ahmed Aïdara waxee continuer di résister Ousmane Sonko kenn du ko def pression te ñun du ñu nangu kenn def ko pression
li may di wax ak yéen nag su ma leen koy wax war ngeen a xam ne xam naa lu raw fuuf lii may wax. dama doon xaar nag enregistrement boobu di am ci télé boobu télé ndaw soosu ngeen exécuté ko bu ko defee nag fa la doom di neex ndayam ma génne li ma yor yépp ne ko tànjang ci mbir mi waaw génne li ma yor yépp fas yéene ne ko tànjang voilà kon xaar leen sax ma ñamal leen comme ça mu xam ne damaa sonn ñu ngi jàpp taf samay doom mu ne ma lii rek mën nga si dem ambassade ñaan ci visa parce que xale kenn du ko directeur sur réseau. dafa am lu may bañ nag moo tax waaye loolu rek doy na sëkk pour Adama Diop xam ne Ndeye Khady dama feebar jël sama vidéo ma envoyé ko Ousmane Sonko ne ko man de dama bëgg ko ma jàppale ma génn. waaw. réagirul. ma dem médecin bi ne ma il faut nga dem Maroc nga faju parce que lii toogay la dafa dana laal loolu mënuma ñàkk ànd ak moom parce que kuy faju da ngay gis ko ànd ak. waaw. ma woo Sonko suul kenn réagirul kenn jëlu ma boole ma ak Aziz Faye. ma jël kii ki envoyé ko Aziz Faye jël vidéo bi ma transféré ko ko. Aziz xam sama numéro mu toog ñetti fan. nee na muy defal si téléphone am rek gis vidéo bi mu ne laa kii Ndeye Khady feebaram bi ñu la mel. mu jël vidéo bi transféré ko président. waaw. bu nga ko transféré. kooku na ko demal seeti Ndeye Khady. parce que lii dafa garaaw te lu mu bon bu muy nekk di défendre projet bi défendre. fii laa bëgg a yem ak yéen en attendant parce que lii faaw ñu yegg ak yéen fii dafa am nag lu ñuy bañ maa ngi ñaan nag président Diomaye yàlla na fekk ne dafa jóg rek pour dimbale Ndeye Khady jox ko ay billets pour mu dem faju ji jox ko xaalis pour mu dem faju ji ndax mooy chef de l'État moom moo yilif ñëpp fii laa yemani nag dafa am fu ñuy bañ a yegg Adama Diop yow mi naan Ndeye Khady moo daggal biyam nangam naan Ndeye Khady ak jëkkër ji génnal ci li nga nekk sinon soo déggee li may wax soo ci bëggee xam la leer nag ñëwal parce que y a des choses yoo xam ne duma ko publier comme nii waaw comme ça ñu xool ba xam da ngay tay-taylu wala dangaa xam di tay-taylu wala dangaa ñàkk xam attention ñun projet bi Ousmane Sonko sax bu ko bëggoon a yàq ñu jàkkaarloo moom waxantuma laa nag keneen ku Sonko maa ngi leen di jaajëfal fii ma yegg nii sax bëgguma fi wan a yegg mais il est temps parfois nit ñi di leen wax c'est pas pour rien affaire yi di mën a dem ci ku mel ni Ahmed Aïdara wala muy dem ci Saa Wolof yàlla saa yuy dimbale Sonko am na fu mu koy jaarale man mi sax mën naa am ëllëg ma doonu saytaane bu yàqal Sonko te bu boobaa dañ maa war a puus nee parce que Sonko samp bi yàlla la man loolu laa gëm yàlla na ma yàlla musal sax ci di xalaat sax dem ba loolu mais dama leen di wax ne ak ku ma doon ëllëg rek bu mu leen bett yaay Sonko sax tey bu xëyoon di yàq projet bi bu mu leen bett mais bu mu leen ébranlé ba Seydina Bakar waxoon rek ku fekkoon ne Mouhamed ngay jaamu Mouhamed moom faatu na bu dee yàlla la ñuy jaamu nag yàlla moom du fi jóg wasalaamaaleykum wa rahmatullah